dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëyandoo tàmbale ko quotidien yéenekaay dikkaat na ci ñaari militaires yi nga xamante ni si dañ leen a gisul naka booba ak léegi naka muy def ay fan naka benn affaire boo xamante ni daanaka sans hypothèse maanaam naka la caay jib ci ay xalaat nag bëri na yéenekaay bi nee na ab enquête naka moo ngi orienté jëm ci ab disparition volontaire maanaam ab dem goo xamante ni si seen coobare bopp la ñaari agent yooyu naka dañ la impliqué naka ci affaire u Pape Alé Niang yéenekaay bi di yokku ne nee na un autre gendarme boo xamante ni dañ ko arrêté ci boobu leen mbir naka yéenekaay bi xëy na koo fësal yéenekaay bi dikkaat ci leneen nee na procureur de la république nag moom dikkaat na ci loolee bay addu ci mbir moomee naka nee na ab disparition jëm ci ñaari officier de l'armée procureur ba naka sàkku na ab ouverture d'enquête naka boo xamante ni si dañu ko amal naka ngir fexe rek ba leeral mbir moomee nag ci jamono jooje moom enquête yéene kaay dikkaat ci arrestation troisième mandat ak cherté dundu gi yeewu askan wi naka mu ngay craindre li nga xamante ni si moo di basculement ndax Macky Sall jàpp na ni naka réew mi mënuma basculer Ousmane Sonko la mu yekk Macky Sall mu ngi ci biir yéene kaay bi nee na Macky Sall naka daanaka moo jël recordu détention jëm ci crime ak d'opinion naka Cheikh Tidiane Youm la mu xamle rek moo di Macky Sall la muy risque rek moo di génnee naka ci pot gi maanaam risque rek de sortir par la petite porte quotidien yéene kaay dikkaat ci leneen moo di conséquence jëm ci prix yi naka détaillants yaay ñoom ñoo ngay menacé ne boo moytu naka danañ tëj seen boutique ndax si jamono ji mënatuñ ko lañ leen teg naka dafa métti lool naka yéene kaay bi dikkaat ci leen moo di site quotidien application intégrale jëm ci baisse des prix l'état en mode esthète moo ngay joxe ay état naka Abdou Karim Fofana ministre bi nga loolu lépp lu jëm ci wàllum commerce moo doon janoo ak député yi la mu xamle rek moo di 18 novembre bi nga xamante ni ca la ñu weesu naka taux d'application bi jëm ci prix yees naka yegg na ba téeméer boo jël juróom ñaar fukki yaaka juróom nee na baisse du loyer naka 14 000 appels yoo xamante jot nañ ko ci ñaari fan 11 000 contentieux en 2014 ak 10 500 yoo xamante ni si traité nañ ko ca ministère ba naka 500 envoyés au tribunal du commerce naka l'opposition naka ñoom dañoo quitté plénière ba ci jamono ji nga xamante ni moom Abdou Karim Fofana di jëwriñ bi moo ngi jël ay kàddu ci jamono joojee grand place di kàcci leen ci campagne de commercialisation jëm ci gerte gi naka paysans yi bàyyikat ya ñoom braqué nañu contre naka ki nga xamante ni moo di Modou Diagne Fada ñoom nag ñoo ngay risqué ne naka boobu moytu nag duñu jaay seen gerte gi ndax lañu gis ak lañ leen wax naka dalagut seen xel nag mënuñoo bay ba nawet jeex nag ñu leen di qualité waaye itam di leen wax loo xamante ni si amaana bu ñu ko defee duñ ci génn benn yoon loolu tax nag jamono ji ñu dal ci ko ki nga xamante ni si moo di Modou Diagne Fada te mooy quotidien dikkaat naka ci l'armée bi nga xamante ni jamono ji dañoo sëngeem gannaaw bi nga xamante ni ñaari militaire ñoo disparaître ni muy naka kenn gisatu leen marine nationale ak police scientifique nag si jamono ji ñu mobiliser leen ngir ñu amal ay recherche ci jamono jooju nga xamante ni procureur ubbi na ab enquête ngir rek leeral mbir moom it un plongeur sous-marin naka jàppale naka la mu xam le moo di ci jamono ji moom géej gi dafa yëngutool dem na sax bay atteindre 3 mètres ci hauteur ci ay zones yu wuute naka ci week-end bi yéenekaay bi témoin ci la xëy naka député opposition bu di nañ Abdou Karim Fofana ci jamono ji nga xamante ni si moo ngi doon amal ab plénière di wax rek lu jël nag wàllu ma njëg yi nag wàllu fu quotidien di kat ci loolu nee na porte-parole du gouvernement nee na je ne comprends pas Ousmane Sonko nee na rek à chaque fois mu ngi chercher ab bouée de sauvetage moom nee na mu ngi xaar rek mu Lamine Diallo jëm ci terrain ak proposition yi nga xamante ni si moo ngi koy def Abdou Karim Fofana mooy addu jëmale ci ñi nga xamante ni moo di kujje gi yéenekaay bi di l'observateur di kat naka ci première apparition naka en public ca doa Karim Wade mu mel ni naka yéenekaay boobu naka moo ngay gaafal génn googe ndax yéenekaay comme défaite la ko tuddee nag ndax Karim Wade ba mu génnee ci la Sénégal amee défaite naka yéenekaay mel ni naka koy gaarwaale naan ko comme défaite l'info yéenekaay di kat ci arrestation yu bëri yi nga xamante nemeeku nañ ko ci leader d'opinion yi naka Sonko ak seeni ñooñ naka ñoom naka ñoo ngay artu Macky Sall ne fi mu ne ni naka daanaka la mu nekkee moo ngi bëgg a ëpp loxo te duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ni ki démb nag lañ doon janook taskatu xibaar yi naka lañ fa yëkkut Macky Sall naka dañu koy fàtte nee nañ naka dafa war a doy mbiri mbàcc rek mu dal dee jàpp tëj naka leader d'opinion ñooyu dañoo am seenu xalaat ci dëkk bi war koo wax bu ci mel ni naka Pape Alé Niang moom Ousmane Sonko la mu xamle rek moo di la Pape Alé Niang wax bu ñu jàpp ko moom moo ko njëkk a wax te jàppuñu ko kon nag ñoom la ñuy def naka xamuñ ci dara te duñu ko nangu duñu ko seetaan waxti tàggat yaram ak coupe du monde naka bi nga xamante ni ñoo nga ca naka Diallo bi nga xamante ni si dafa gaañu nag Cheikhou Kouyaté yéenekaay bi ne naka Diallo moom dina regagner terrain waaye Cheikhou Kouyaté moom si jamono ji am na ay xiini mini ci gaañoom nag yéenekaay bi di naka Pa Abou Cissé ak nga xamante ni moo di Koulibaly un axe boo xamante ni dañ ko war a régler ndax ñoom ñaar ñu déggoowul daanaka booy xool naka dafa bëri ay déchets maanaam ay jafe-jafe loolu de war nañ koo gaaw lijjanti balaa yeneen jongante yi kon ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg